Ousmane Sonko déclaration bii mu def tey jii ñu bëri xaaruñu ko woon waaye nag dafa génn ci dernière minute yi donte ñëpp xam dañu ne ni ki suba ci assemblée nationale la ñuy amal yëkkati mbalaanu kiiraayam bii ñu koy woowee immunité parlementaire Ousmane Sonko def déclaration bu yaatu boo xamante ne nii ci tënk rek dellusiwaat na ci coow lii nga xamante ne di lëmbee na Sénégal lëmbee réseaux sociaux yi àdduna bi ñëpp di ko waxtaanee ba sax yenn ci ay chaîne télévision internationale di ko waxtaanee Ousmane Sonko ne moo ngi jégalu ci retard bi nga xamante ne nii def na ko ndaxte depuis 12 heures dafa nekkoon ci ay coow loo xam ne ci diggante takk der yi la ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum sécurité foofu la Ousmane Sonko tàmbalee sax di xamle ni moo ngi def alerte ci justice bu Sénégal ak képp koo xamante ni yaa ngi taxaw ci àq ak yelleefu doomi aadama ni depuis ay fana gi di ñu gis ñaari oto yoo xam ne ñu ngi taxaw sama buntu kër yor seeni matériel di photo ko caméra sama kër gii te amuñu autorisation ci man tey jii nag li xew sama buntu kër lu doy waar la ndaxte ñii yor sama wàllu sécurité ñoom ñoo dem di gëstu ci oto yooyu lan moo tax ñu yàgg fi lool depuis ay jours taxaw sama buntu kër di photo ko caméra ndekete booy xool ba xool dañu leen a yónni bi ñu jàppante ak ñoom ba ñu ëpp ci ñoom daal di daw bi ñu vérifier seen oto yi ñoo ngi fa fekk ay matériel yu doy waar matériel yi jàpp leen yéen sénégalais yi ne la ca ëpp doole mbiru technologie la di xam lan mooy xew sama kër ay caméra de surveillance la ma fay wax ñu koy mën a déglu kuy dugg ko kuy génn ñu mën ko gis te lii man en tant que député nekk sénégalais amuñu droit def ko donte baax na ci réew mi mënoon nañ koo concentré wu ci terroristes yi nga xamante ne ni saa su nekk ñu tudd leen ci réew mi ak suñu frontières yi Ousmane Sonko di xamal sénégalais yépp nag ne jàmmarloo gi bi mu amee récupéré nañu matériel yooyu yépp yóbbu ko sama kër ba fi mu toll nii police dañoo takku ba jekku ngir mën a jël ci seen matériel yooyu am na sax ñeent ci samay éléments yoo xam ne teg nañ leen bët ne dinañ leen jël si kenn kii toog sama wet ci la bokk Ousmane Sonko nii la commencé discours bi nga xamante ne ni amal na ko niki tey jii Ousmane Sonko dëggalaat ne coow li nga xamante ne nii moom la ñu teg sama kaw lépp mbiri complot la te complot bi kat ñoom mësuñ def seen xel ne fii lay mujjee Ousmane Sonko ne lu ñu yàgg a togg la d'ailleurs sax couvre-feu bii ñu teg ci Sénégal bañ kenn génn kenn wax rawatina ci yenn heures yi li ko war lépp mbiru politique la rek ngir bañ nit ñi def ay rassemblement ak i ay manifestation Ousmane Sonko ne Macky Sall nguuram wër nañu fu nekk ngir tuumaal ma moo xam ci wàllu alal surtout nag bi ma nekkee ci diwaanu impôt est-ce que mës naa fa def mbuxum gisuñu ko ñu xool samay terrain ndax man am naa ay terrain déet gisuñu lu ñu ma tuumaal ba ci samay oto sama vie privée lépp dugg nañ ci mënuñ ma tuumaal lii moo tax ñu jël coow xale bu jigéen bii teg ko ci sama kaw ngir bëgg sénégalais yépp jéppi ma Ousmane Sonko ne complot la boo xam ne yàgg na lool ay pexe yoo xam ne teg nañu ko waaye nag lu ñu mënti teg ñun fexe nañu ba wekk suñu bopp te pare nañ ci lépp loo xamante ni jàmmarloo gu nguur Sénégal gi yéene la jëmale ko suñu kaw Ousmane Sonko dëggalaat ne coow li nga xamante ne nii moom la ñu teg sama kaw lépp mbiri complot la te complot bi kat ñoom mësuñ def seen xel ne fii lay mujjee Ousmane Sonko ne lu ñu yàgg a togg la d'ailleurs sax couvre-feu bii ñu teg ci Sénégal bañ kenn génn kenn wax rawatina ci yenn heures yi li ko war lépp mbiru politique la rek ngir bañ nit ñi def ay rassemblement ak i ay manifestation Ousmane Sonko ne Macky Sall nguuram wër nañu fu nekk ngir tuumaal ma moo xam ci wàllu alal surtout nag bi ma nekkee ci diwaanu impôt est-ce que mës naa fa def mbuxum gisuñu ko ñu xool samay terrain ndax man am naa ay terrain déet gisuñu lu ñu ma tuumaal ba ci samay oto sama vie privée lépp dugg nañ ci mënuñ ma tuumaal lii moo tax ñu jël coow xale bu jigéen bii teg ko ci sama kaw ngir bëgg sénégalais yépp jéppi ma Ousmane Sonko ne complot la boo xam ne yàgg na lool ay pexe yoo xam ne teg nañu ko waaye nag lu ñu mënti teg ñun fexe nañu ba wekk suñu bopp te pare nañ ci lépp loo xamante ni jàmmarloo gu nguur Sénégal gi yéene la jëmale ko suñu kaw Ousmane Sonko dellusiwaat ci PV yi nga xamante ne nii gendarmerie génnee na ko di xamle ne coow li mënoon na jeex ci ñetti mbir lépp nag mën nañ koo tënku ci biir PV bii benn gendarmerie ci boppam ñoom ñoo confirmé ne bu ñu sukkandikoo ci seede yi nga xamante ni convoqué nañu leen ba déglu leen ñoom enquêteurs yi lii ñu tuumal Ousmane Sonko du dëgg Ousmane Sonko ne ñaareel bi moo di PV bi nga xamante ne ni génn na ci visite médicale xale bu jigéen bii di Adji Sarr dëggal na ne moom sëyul lii di firndeel ne tuuma gi ba tey ñu ngi ci nekk ñetteel bi moo di sos yi nga xamante ne ni xale bu jigéen bii sos na ko moo xam ci plainte bu mu wax ne baayam plainte na ma ko du dëgg moo xam ci Jakarta bi nga xam ne moom la waxoon ne moo koy yóbbu te mu mujjee doon oto ba ci SMS bii nga xamante ne ni ñoo ngi koy tuumal ne man maa ko envoyé woon te bu ñu xoolee ba xool ab naar moo doon bind SMS bii lii yëpp di ay tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci sama kaw te benn rek bu ci nekkoon dëgg heure bii fekk na ma ci biir kaso bi Ousmane Sonko di xamal sénégalais yëpp ne Macky Sall mii ma amal affaire du reculer pareegul pour reculer parce que xam na ne bii mooy dernière chance am gannaaw ba mu wëree ay tuuma yu bëri yu bëgg a teg sama kaw amu ko Ousmane Sonko de complot bi leer na waaye nag dafa faaf sax lëndëm nag Ousmane Sonko dellusiwaat ci SMS bii nga xamante ne nii ministre de l'intérieur moom ci boppam moo ko doon transféré par mu yegsi ci téléphone benn ci ay avocat am te SMS bii tiitlu lool moom ministre de l'intérieur mi nga xamante ne nii Macky Sall da ko fay fal ngir mu faagaagal yenn ci ay opposants am la mu bind ci SMS na Ousmane Sonko di nettali lan moo tax dëgg-dëgg mu def erreur de transfert ba SMS bii yegsi ci sama avocat bii Ousmane Sonko ne avant loolu dafa woowoon sama avocat bi di ko xamal ni coow li nag waruñu woon a tudd samay vie privée ci coow Ousmane Sonko bii bi mu waxee ak avocat ba coupé ci la SMS bii wadd lii di wane ne mën na am dafa juum ci dernier numéro bi nga xamante ne nii moom la doon woo par envoyé ko SMS bii ndaxte
ndaxte ñoom seen complot bi ku bokkul ci complot bi mënoo jot SMS bi Ousmane Sonko yaatal SMS bi ne la ca nekk moo di coow li moom ministre de l'intérieur mooy conseiller ne dossier Ousmane Sonko bi dossier DSK la Ousmane Sonko taxawaat ci kan mooy DSK di ñu xamal ne ab candidat la woon ci élection présidentielle bu France dem ca diwaanu Amérique ñu tuumaal ko fa mbiru viol ba lii moo yàq candidature am kon nag bu fekkee ne ministre de l'intérieur mu ngi lancé benn message di conseiller ñenn ñoo xamante ne ni ñoo ngi ci complot bi dem bay tuddee sama dossier bi dossier DSK lii mooy wane ne man dañ ma bëgg a écarter ci élection présidentielle yi ñu jëm Ousmane Sonko ne moom ministre de l'intérieur nee na moom mooy conseiller ñenn ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy taxaw dossier bi ne leen bu leen sori ci enquête bi yéen daal fexe leen la tuuba Ousmane Sonko bi ñu yëkkati mbalaanu kiiraayam ci assemblée nationale mu daal di wuy ji justice ñu convoqué ko ñaari yoon ñetti yoon dem procès fexe tamit ba dëggal tuuma yi ñu teg ci kawam ne dafa violé benn xale bu jigéen bu ñu noppee ñu libéré ko lii mooy SMS bi nga xam ne ministre de l'intérieur bind na ko envoyé ko avocat Ousmane Sonko bii Ousmane Sonko leaderu Pastef bi di xamle ne lii rek wane na ne complot dëgg la ñu def ci sama kaw waaye nag man duma DSK bu dee ne sama candidature moo tax ñuy rappi kenn ku ci nekk di tëral complot bëgg ma sànk nañu xam ne man duma DSK te man duma yenn ci ay opposants yoo xamante ne ni faagaagal nañ leen comme Karim Wade ak Khalifa Sall Ousmane Sonko ci déclaration bi dellusiwaat ci lan moo tax gendarmerie woowul avocat bii ñu tudd ci biir dossier bi parent wu Adji Sarr médecin bi ñu tudd ci dossier bi te ñoom ñëpp ki nga xamante ne ni moom moo Ahmed Mbaye tudd na leen ci biir enquête bi ba léegi woowuñu leen xanaa kay juge bi li mu def moo di fexe ba teg pression waa gendarmerie ñu daal di boucler enquête bi jox ko dossier bi ba tey jii nii wooluwuñu avocat bi médecin bi ak ay parents Adji Sarr ngir ñu déglu leen ci dossier bi Ousmane Sonko ci déclaration bi woote résistance nationale ci képp koo xamante ne nii Sénégal gi ñor na la ndaxte xam na ne Macky Sall mi du reculer ci dossier bi te fas yéene na ko faagaagal Ousmane Sonko ne société civile activiste waa Pastef ak population bu Sénégal gi yëpp ba ci opposition bi woo na leen ci résistance nationale bi njëkkee ko d'abord ci immunité parlementaire bi nga xam ne fas yéene nañ ko yëkkati ni ki suba Ousmane Sonko di xamal Sénégalais gi yëpp ne teggiwuma sama tànk daw ma tey daw ma suba gendarmerie ndaxte sama kàddu ya ma yëkkati woon démb moom laay waxaat tey bu fekkee ne topp nañu charte yi nga xam ne la ñuy yëkkatee sama immunité parlementaire bu ñu koy def rek 5 minutes après dañ ma fekk ca enquêteur ya waaye nag homme de droit yëpp seetlu nañu ne topp ñu dëgg-dëgg charte yi ni mu tëralee ne noonu la ñu war a mën a yëkkatee sama immunité parlementaire teg ci ne comme que loolu amul nag man Ousmane Sonko du ma wuyu ji benn yoon enquêteur yi suba nag lay xew ci assemblée nationale concerné wu ma ndax ab nit ku ñu xamul la ñuy lijjanti ab immunité parlementaire am Ousmane Sonko ne Macky Sall li ma koy xamal ak ñi nga xamante ni jege nañ ko mooy ñu laaj ko te dëgg-dëgg est-ce que xam na Adji Sarr mii yemul ci loolu moom Ousmane Sonko di xamle ne Macky buqat dëgg la ragal dëgg mooy Macky Sall li moo tax mu bëgg a wéyeru ci justice bi ngir faagaagal Ousmane Sonko waaye nag bu fekkee du ragal dëgg na ñëw jàkkaarloog man wala boog partem jàkkaarloog sama parti xamalaat Macky Sall mii ne jàkkaarloowul ak ragal jàkkaarloowul ak koo xam ne dafay tiit wala di rappi pare na nag teg bakkanam ci coow lii ba fu mujj rek mu neex yëgalaat sénégalais yépp waa partem opposition bi comme société civile bi ak yenn ci ay organisation internationale ne leen maa ngi nii dara jatuma feebaruma jabetuma canceruma dara okkul sama yaram bés bu ñu ma jéemee forcé nag ba yóbbu ma ci kaso bii lépp lu ma dal Macky Sall ci boppam mooy responsable bi Ousmane Sonko ne moom nag moo yor pouvoir moo yor police gendarmerie comme armée bi waaye taxul mu ëpp ñuy pexe te lépp lu mu nas moom Macky Sall fas yéene nañoo taxaw temm jàkkaarloog moom ba fu mu yem neex Ousmane Sonko di xamal sénégalais yépp nag ne Macky Sall yëkkati fitna la bëgg ci réew mi ndaxte Sénégal di commencer politique ba léegi man mii kase maa ci ñëw ñuy lijjanti sama xeet Casamance gi ma bokk dama ci am fierté lool te li gën a yées ci dossier bi moo di lan moo tax xale yi ñu tëj yépp ëpp nañu fanweer kenn ku ci nekk ñu koy laaj fan nga dëkk ak ban xeet nga bokk lii mooy ban genre justice lii lay Ousmane Sonko di laajte Ousmane Sonko di xamal sénégalais yépp nag ne bataille bii bataille jeunesse bi yépp la résistance nationale moo war képp koo xamal Sénégal ñor na la ndax yéen ak Macky Sall mooy këpp yaakaaru sénégalais yépp yi ñu teg sama dodd kon nag Sénégal coow laa ngoog Ousmane Sonko ngoog ndax Macky Sall mii waxuma le 3e mandat sax waaye dund ba doyal la bëgg a def ci nguur gi kaddu yii la Ousmane Sonko yëkkati ni ki tey jii ci point de presse bi nga xamante ne nii bett na sénégalais yu bëri ndaxte xaaruñu ko woon ak lu ci mënti xew ni ki tey jii le juge 8e cabinet bi doon déglu Adji Sarr te ni ki suba l'Assemblée nationale fas yéene yëkkati immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ak lu mënti xew enquête 221 dina topp dossier bi ba xam fan lay mujjee mbokk yi kontu leen di abonné ka bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di enquête 221 seen buzz du jour dina dellusiwaat suba incha allah